شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa'il xadimi li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars boole kook njàngum xam-xamu diine dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm dem soob na yàlla. ku ci bëgg a dugal sa doom mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck sëñ daara ci 78 681 93 88 76 498 48 19 Touba Ndindi yoonu Nibooji. asalaamaaleykum mbokk yi teele dibéer juróom-ñeenti fan ci rabiul awwal muy weeru gàmmu di ñetteel weer ci atub junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atub ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ciy teetir ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bés bi yow yàlla na nga ma jéggal te yërëm ma te jubal ma te jàmmal ma te wërsëgal ma. allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. aayab bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne ña nga xam ne jaay nañu kóllëre rek yàlla ak seeni ngiñ ci njëg gu néew ñooña amuñu cër ci àllaaxira yàlla du leen xool te du wax ak ñoom bu bis penc ba te du leen laabal te mbugal mu metti dana dal ci seen kaw. suratu Ali Imran aaya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar. inna alladina yashtaruuna bi ahdi llahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la xalaaqa lahum fi l-aaxirati wa laa yukallimuhum allahu wa laa yanzuru ilayhim yawma alqiyaamati wa laa yuzakkiihim wa lahum adaabun aliim. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi barsata al aslami yàlla na yàlla gërëm ko mu ne waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente yàlla bi tegtal ma jëf ju ma mën a jariñoo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del sori lor ci yoon wi jullit ñi di jaar. xadis bi ibnu maaja nettali na ko. an abi barzata al aslami radiyallahu anhu qaal qultu ya rasulallahi dullani ala amalin antafau bih qaal a'zil al ada an tariqi al muslimin rawahu. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili. tisbaar 13h37 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 19h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. gee 20h38 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom di so 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe gu ànd ak jar kafe kese gu raxul dara ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.